Makan Mbengue le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de l'arène combat boobu rek njarndéem Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang borom mu Niang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne ci bésu le 23 février mbokk yi nag bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production poule A bi Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ bébé guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax ci poule B ba Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak bébé Tall Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gare ciy CLAF bii dina doy war de waaye mbokk yi ci bésu le 23 février Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance Calki jàkkaarloo fa ak Doki Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55 waaye mbokk yi ci bés boobu Makan Mbengue nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet les Ali chocolat Dilia huile Kadi boisson énergie King Café dibiteri Uba restaurant Localo entrée supporter Makan ne 3000 francs annexe loge mu ne 10 000 francs loge officielle 30 000 francs mbokk yi lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale la RTS1 pour yéen ñi nekk ci diaspora bi seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès Prince le phénomène de l'arène ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Production ba tey ñu ngi pàkk bi de génnaguñ pàkk lambaay ba tey ñu ngi pàkk lambaay génnaguñu fal ziar na la waaw maa ngi delloo ziar bu baax a baax tey waaye sant yàlla bu baax a baax kay tey ñu ñëw pàkk lambaay fekk si pàkk lambaay ay amateur lamb ku ne pàkk lambaay bëri na amateur yi fi nekk lamb yu ñu jógee Franc Ama Baldé waaw lamb ju neex lamb ju bari woon coow sax lamb joo xam ne ni maanaam bu fekkoon yi ci am sax dina lancé waat lamb ca kanam parce que ay lamb jàng yooyu la amateur yi bëgg comme ñu dund ay supporters ñu dañuy bëgg chaque dimanche wala chaque samedi ñu solo rafet dem stade seetaan lamb ju neex dem ñibbi ñu dund ay supporters lamb yooyu nag bokk na ci lamb yi nga xam ne nii yóbbuwaat na lamb ca kanam a kanam parce que am na ay surprise ba pare am na ambiance am na lépp daal ba pare ñaari mbir yi lépp lu ñu waxantee ak seen supporter ak kii def nañ ko ak promoteur bi vraiment lamb ju neex la quoi waa lamb ju jaar yoon Ama Franc surprise amul si yow waaw surprise non man amut ci man mais am na ju bari ñu am ci ñoom parce que ñun ay amateur la ñaari mbër saabu suñu ko rek ñun deen xam waaw den xam ki man pay den xam ñii lin daj ñaar ñii ku gën a daj ay coono quoi mais boo xoolee Ama gars yi dama leen waxal ne leen dañ ne ñoom état bi Ama indi moo gën bi mu yoroon ci ginnaaw yooyu mais man dama leen waxal ne leen état bi moo gën a bon non état bi moo gën a bon parce que ñun ay sportif la poids boobu wàññeeku du coono moo ko wàññee waaw bu fekkee ne coono moo ko wàññi day ànd ak doole mais du coono Ama doolul physique ci combat bi nii ba pare contact bi defu ko normal parce que man maa ngi Pikine contact gu normal ba pare équilibre ci boppam amul ay poids lourd loolu dafa feeñ si combat bi non amul ay poids lourd man dama fay dem contact sa micro damay dem seetaan contact Ama mais équilibre bi amul ay poids lourd amul ku ko mën a sonal Ama Baldé bu weesoo tal sa Baldé ña fa nekk Ama moo dem for doole waaw kon combat bi boo jëlee combat bu toll nii da ko war na jaral mu wuti ay ponkal bu jaree sax mu fay leen bu jaree mu dem lëlu parce que am na ay ponkal yoo xam ne fii bu amee combat dañuy dem ba Kayaar na na sama booy ne fii yoo xam ne bu amee combat dañuy dem ba Kayaar ku ñu mel caatuwaalo yu amee combat dafa dem ba Kayaar lëlu bàyyi Dakar spécial liggéey foofu ak ñoom jëm ci rek ñeneen liggéey bu wóor moo tax gisoo bu ñëwee moo adversaire am baat ak tontu la waaye bii am na ay ponkal yu fi nekk mais ponkal yi fi nekk contact gu seen biir seen wax bi si kaw nii la yem contact gu seen biir buñ fi nekkee ñoom ñëpp buñ fi nekkee kenn voyage wu sax duñ contact seen biir dañuy wax nii si kaw nii rek dañuy maslaa di rafetal surtout Ama dafa mën a rafetal saa boo ko dëkkee mi ko day rafetal mais bu doon contact di mbëkkante seen biir boo ko dee daan sax doo ko daane nii lu leer laa la wax ñun Pikine leen dëkk rek xam nañ la fi xew bu baax gars yi dañuy wax nii rek soo bi rek moo la si dugal nii gars yi coow fi muloo coow Balla Gaye coow ñu coowandoo mais bu fekkee dañoo jàppalante dëgg dañuy contact boobu bu Ama Baldé toogee di nga gis ne kii si ñu contact doon na mbëkkante ponkal waaw mais parce que boo gisee jël bi nu demee ñu jàppante rek mu jeex boo paree yaa ngi dégg coach yi naa ko bu mu la jàpp kon dèjà ñoom xam na ne parewul waaw mais boo dee mbër naa ko bu mu la jàpp mais lamb jàppante ko jeexal waaw bu nee la bu ko jàpp kay kon dèjà am na lu des ñoom bu nax seen bopp dañoo am ay supporters am ñu leen topp am ñu leen gëm
am ñuy dagg billet bu seer dem toog di leen seetaan kooku da maximum da ngay def jaayante ban xam ne ci jaayante na parce que entraînement du fenn booy sumee ko muy feeñ boo gisee Franc mooy seul mbër bii ñëw ci stade du indi 16 waaw mais mbër mu ndaw nan nga ñëwee indi 16 di ci toog boo doxee tuuti ñëw toog mais. est-ce que nekkul lim tàmm lamb simple la. ah mais ban lamb simple mais am na ñoo xam ne lamb simple la mais dañuy indi 16 ñi ci arène bi mais dañuy indi 16 mais Franc du indi 16 parce que xam na ne xale mën naa daw suba ba ngoon du sonn ba pare loolu dalay tax nga nekk ci lamb ji mais boo toogee concentré wu bis yu mën na la dépassé wala ngay xalaat leneen mais faaw ngay daw ne si lamb ji nekk si bu baax Ama Baldé dafa absenté. Ama dafa ñëw si lamb ji. non ñëwut Ama Baldé ñëwut ñu ne amateur amuñu ko ñuy faralu kii faralu kii mais Ama ñëwut Ama su ñëwee du yóbbe nii même boo koy daan du ñàkk nii. Ama Baldé 2009 ba 2015 gisuñu ko. waaw non loolu boobu sax mënut ñëwaat parce que looy dem at yi di changé mais boo jaayantee góorgóorlu dina am lu nekk. waaw Eumeu Sène moo leen mag ba tey Eumeu Sène moo leen for doole. muloo sax moo leen mag parce que xam nga ban secret moo ci nekk du teggi tànkam du bàyyi toujours mi ngi mais loolu mooy yoon comme yow defoo mécanicien defoo soudeur defoo dara yow sport mooy lamb mooy sa métier ba pare am nga moyen boo xamee nii mën nga continuer di entraîner doo def dara doo am leen looy solo comme Ama Baldé yàlla dimbali ni ko am na moyen mi ngi fee ko ay kase yu cher toujours da cee war a nekk ba pare combat bi voyage bu voyage laajul voyage. waaw combat bi laajul voyage. déedéet laajul voyage combat bi yow yaa ngi yor état boo xamee nii ñi ngi naan état bi normal na normalu yaram mi ngi commencé sol ndox mais fii ko war a jaayantee ci naaj bu tàng bi yenu ci ponkal yi yéeg ci diin yi soo ko defee da ngay indi résultat force yàlla mooy dogal mais xoolal sëñ Babacar Si dane bëgg dara wut ko amoo ko lu jafe la bëggoo dara wut ko am ko lu jafe la est-ce que dégg nga li mu la nga bëgg dara di ci rayante wut ko te amoo ko nee na loolu lu jafe la mais bëggoo dara wutoo ko ba pare di ko am lu jafe la kon nit ki bul wax boo waxee waxu yàlla lay da ngay compliqué yàlla sax bëggul kuy wax loolu yàlla dafa bëgg nga xëy ne lii laa bëgg te dama koy am moom loolu la bëgg parce que lamb xam ne Ama Baldé bu entraîné sa waay kenn mënu ko de. da ngaa ne Ama Baldé bu entraîné góor mënu ko yow fan nga leen Ama Baldé bu entraîné góor mënu ko. Ama Baldé bu liggéey maam dafa am fit am jom te dafa tëlewut bëre xam nga kon kooku am na lu mu yóbbu ci lamb ku am fit tëlewoo xeex ñime nga tëlewoo bëre mais soo amee doole kon da ngay dem mais Ama Baldé nan waxante dëgg rek Ama Baldé bi mu commencé am tolof yu ndawaan ba léegi xam nga lan moo ko waral ñun gis nañ ko maanaam teggi tànkam ci entraînement rek moo ko waral mais amul leneen mais Ama Baldé ba mu daan ñëw wala ginnaaw nga gis dóor bi normal nga gis lépp normal tànk yi normal combat bu mësaa bëre day métti wala boo koy daan xoolal moo guy gi dafa wuure ba jeex doo ko daan est-ce que booba kenn mere na ko waaw parce que dafa liggéey waaw booba guy gi ngi am doole bu baax a baax guy gi booba Franc bi ëpp ko doole guy gi boobee Franc bi ëpp ko doole te da koo seere jeex na fi ñu toll nii ñu gis ne lamb fi ñu toll démb dafa décret benn wàcc ñu ne lamb dañ ko arrêté jusqu'au nouvel ordre. waaw lamb li tax ñu arrêté ko bëgg naa nga bañ koo dagg parce que dafa am loo xam ne nii sénégalais yi dañ koy foyee te kenn waru koo foyee nag c'est que violence bi ci dëkk bi dafa am ñett yu koy waral yoo xam ne moo ciy poussé booy yi da ngay imaginer nga gis benn waay bu nekk ci koñ boo xamee ni amul lenn lu mu apporté Sénégal amul benn importance toog koñam mel ni ku yor benn gang di woon booy afrobantisme ay signé naa nangam mandat dépôt dugg naa ci kaso gi génn naa ci kaso gi bu ko defee booy yi danaan ñoom képp ku bëgg a nekk wuyu rek faaw nga dugg kaso quoi loolu moo tax booy di bantisme gi di am ba pare ñuy dëkk gars yi ñuy dëkk micro ñoo xam ne nii sa waaye amuñu benn importance. loolu léegi nag xoolal ñooñu da ngay dégg sa kuraan nangam ko di waxaatee li mu waxoon ma yebal sama booy yi ñu jëli ko mel ni yow da nga am armée wala da nga am ay agent yu ne sa ginnaaw yoo xam ne dañoo war a mën a jëli non bu na amee agent tamit ay agent tapale la te loolu état di si war a jóg see nga toog naan signé naa nangam 14 mandat dépôt 13 mandat dépôt loolu du ndam loolu gàcce la ba pare te loolu moo indi violence bi si lam parce que see nga booy képp ku fi ñëw da ngay gis mu yor morso di parce que ci mag ñi lañ koy gisee mais bu fekkee ne maanaam kenn wanewul exemple bu mel noonu parce que loolu du exemple toog naan damaa signé mandat dépôt damaa am ay mafia damaa nangam loolu jëru mbër yi bu ñuy signature contrat sax bala seen xol a sedd nga dégg ku naan yow doo bandi parce que mosoo signé mandat dépôt mais mandat dépôt bandi du ko signé bandi amul njëriñ li am njëriñ mooy nga liggéey bu dee da ngay liggéey nga kontaan liggéey bu fekkee tey da ngay bëri nga nekk sa sport te nga bàyyi yooyu détail yooyu amul solo
nan bàyyi yooyu ñaareel ba dafay am ay promoteur yoo xam ne nii gars yi dañ leen a jox bopp boo xam ne nii violence bi génnu ci parce que violence bi li tax génnu ci mooy su état ne nangam laa bëgg mu am lamb laa bëgg mu jeex 18 wala nangam lamb laa bëgg mu jeex 17 heures même su fekkee d'accord ci xam nga yoon wi ngay def ba dem ci état waxtaan ak moom mais nga toog en plein émission wala nga toog en direct nga ne loolu du am keneen daal lay feelu daal ne loolu mënta am di la si jàppale parce que da ngaa yor benn weccet loolu mooy waral lu mel nii parce que ñooñu bu ñu wooyee ñi def geet dañ leen a war a woo parce que bu état nee damaa bëgg lamb jeex sur heure tel te même mënoo comme moo yëg dëkk nga toog en direct nga ne ko ñun kat ñoo ngi lay ñaan ñoo ngi lay nangam quoi masla mais yor naa benn weccet rek lamb damaa bëgg mu jeex heure tel nga ne du jeex heure boobu nit ñi feelu la ci parce que ñi nga toogal jàpp na yaay ëpp daraja wala yaay ëpp nangam c'est que aduna xaalis yoru ko aduna respect moo ko yor ak waxtaan aduna loo fa gis dañ koy waxtaanee xare ba dara waxtaan ci la mujj 98 39 45 bii mujj yàlla ci waxtaan la mujj kon fii amul lenn lu ñu fi nit di jaay lu fi waay jaay lu mu bari fi ñu koy bàyyi te laa ma ji waxtaan la mujjee te am na ay accords yu bari yoo xam ne ngay dégg nii dañ cee waxtaan bu jubóonu ci yëpp jubóonu ci yi loolu mooy am kenn ku ne nag lanu jubóo ñu respecté ko lan jubóo kenn ku ne xooloo ci def mais lamb ji ñu bëgg ñu tax ñu bëgg koo yàq nii ñu ko bëgg a yàq deen am raison parce que bu nee dañ du ko yàq ñu ci lu ko yàqee ñu ne dañoo rey nit bakk na gën a fort la moi keneen ku ci wax leneen da ngay wax lu neex rek mais kuñ ci rayan sa njaboot dootoo bëgg sax dégg ak sabar bay dégg lamb kon nan respecté waat lamb ji boo yi nga xëy ñooy def violence bi képp koo xam ne nii lamb la tax a jóg nga dem esat parce que mu ñu sutaa ji dañuy dëgg biyee toog seetaan mu jeex bu jeexee dañuy toog tuuti xaar ba ñëpp dem ñu dem ñibbi xam nga kon ñoo yàq taxu leen jóg mais ñi nga xam ne yàq leen tax a jóg même sécurité bi waran cee xool baax képp ku jege entre li wër esat bi te yoroo billet di tettere ñooy la acca mais da jugee sa kër wala nga jugee jàmm wala nga jugee kër Mbay Faal daw ba esat toog ci buntu bi te yoroo billet yow ci ñi bëgg a yàq ci nga bokk mais soo amut billet war ngaa toog sa kër woo xuut meneen pexe moo seetaan lamb ji mais lii xale yi def nii ñaaw na trop waa ji billet 75 000 la nekk xam nga ko yàq lam tuxu ju yor motom bu seen ñëw gaare ko mu jeex mu dem ni jibu ñu kar ko rey mais loolu ca ba dëkk la nekk ba pare lor nañ seen bopp lor kin réel loraale nañu ñi nga xam ne day dul lamb moom laa lay wax kin réel doomam moom bu fekkee am na doom wala yaayam wala baayam saa bu sabar tëggee saa bu esaat bi sajjee seen xel dem ci xanaa ñu tuxu te loolu nekkul mais kon nan wax ci loolu nan wax ci promoteur yi di encouragé parce que loolu encouragé laa ko mën a jàppe état moo ne nangam journée artère laa bëgg mu jeex mais nee ko ñu ngi lay ñaan nangam boo paree nga def ay pexe pour gis leen parce que ñoom ay nit lañ mais nga taxaw ne du jeexaar boobu ba pare ñeneen ñi lang ci wet di la xalamal di la feelu naan mënta jeexaar boobu parce que dafa am benn weccet booyo lan mooy weccet jili mbay ak ñëpp a gis fii ci borom xel ko mbaas barki démb dem naa gis kii mbay kon lan moo fi jar jaay lii mu folax xale yi di ci tedd fi ne bu ñu ko arrêté ñaar weer rek bu ñu ko arrêté xale yi dañuy découragé man am naa ci rek yu bëri am naa ci xale yu bëri booy sil sama seex la mi ngi nii di bëri lamb la yaakaar keneen ak keneen bu ñu arrêté lamb dañuy lor ñooñu wala ñu lor na ñun ñi nga xam ne ñoom bu ñu yoru ñu la ñuy laaj waaw mais loolu lan moo ko waral parce que ay xale yu ndaw yu yàq lamb mais loolu dañ cee war a wax état da cee war a jóg mais tamit ñu ngi leen di ñaan yaakaar naa aj bi ak sanction bii nii yaakaaruma ne mooy solution bi quoi man li ma yaakaar mooy solution bi mooy sécurité bi bu mu promoteur bi jëlatee sécurité bi fi dooleem yem CNG ci boppam dafa war a participer ci sécurité bi xaalis mi dagg mbër yi parce que CNG day dagg mbër yi yor xaalisu mbër yi yor leneen yor xaalisu licence yi yor ñi xaalis yi renouveler licence yor xaalis bi jóge ci stade bi loolu danoo war bu promoteur bi indeetee exemple 50 semaines CNG ne ko 10 semaines gi nii exemple état ci boppam ne nangami semaines ngi nii doole ko ci événement yi parce que ñu mën a sécurité lépp pour affaire yi jeex si jàmm ñu xool mbër yi yoon yi ñu war a jaare yoon bu sensible ñu moytu ko ñiy jaare fii ñu bàyyi lamb jàll mais man jàpp naa ne aj bi nii parce que faaw ñu aj ko pour waxtaan mais comme yàlla dogal na aj bi dafa tombé koor gi mën naa am ñu waxtaan ci biir koor gi ñu fexe lamb ci ñëwaat booy tamit ñu jiima yaruwaat xam ne affaire bantisme yi ñuy jiima jaay amul benn solo ku yàlla nattu nga dugg kaso génn jëru soo waxtaanee bay toog télé naan signé naa 11 mandat de dépôt booy bu ko déggee dañuy bëgg xam nga xale lu mu dégg da koy bëgg dañ ko bëgg faaw mu signé boo signé mandat de dépôt jëpp ne yow bandi ka signé mandat de dépôt daa tax a nekk bandi ñi signé mandat de dépôt ñoo gën a nekk ay ragal ñoo gën a nekk ay tapet parce que kaso amul solo yooyu amul solo
kaso pour yar nit la mais suñu demee ba du ba mu doon koo xamee ni maanaam dem fa moo koy gënal ci biti loolu da ngay mujj yow xuma weer gañ na ko français ba xuma sa kii sax day mel yow néewtu fi parce que kaso nit bu fa duggaaw bu génnee day rus mais léegi dañ koy ndamoo da ngay gis ku def signature contrat naan moromam tapet nga parce que mosoo signé mandat dépôt lu loolu bon rek luy mosoo signé mandat dépôt yow lam mënul tax a jóg waxal sa entraînement ni nga préparé ak ni nga waajee say mbokk nga ñëw def li la yëkkati mais mosoo signé mandat dépôt léegi nag xale yi ko gis nag xale bu yow stade bi da ngay billaay wallaay taala stade bi da ngay gis xale yi di gees ci côté stade bi biir stade bi laa wax nga toog war a koo sa lamb normal ñuy tux cigarette ay français day xeeñ ci biir stade bi pour loolu non nan wax dëgg stade bu toll nii nga toog ñu la ko keroog lambu tafaatin kii dañ ma koo xër ba mu mujj jóg yamaat moom lépp ci stade bi nga naa ma nangam sangam te booy ba doole yi ñoo fi dugal parce que nit ñi suñu baree sécurité bi du mën a vérifier ni jaar yoon vérifier ñëpp parce que loolu mënoo ko mais nit kuy dem stade waxumal dara mais place publique sax kenn fu tuxee fu ñett ñu daje billaay cigarette bi daw lépp yi daw nga xam ne booy yaruñu amul discipline loolu nañ ci waxaat ñu ñaan état bi daal mu dimbali mu xool woyofal affaire yi xool ñiy def ñaawte fii ñu jëm leen di identifier ba pare bu bañee yem ci sécurité bi quoi ñun ñëpp ñi nga xamee ni ay nit normal lan buñ gisatee kuy def affaire yu mën a yàq làmb boo ko mënee filmer sa téléphone nga signalé ko ñu parce que loolu lu yàq la rek lu yàq na koo gis war ngaa fexe mu jeex quoi ñoo leen di sant di leen gërëm di ñaan télé bi yàlla boole ko ci télé yi gën a kawe télé yi gën a siiw yéen tamit yàlla dafa leen jàmm ngeen di am lu kawe seen jot ba pare tamit ngeen di vigilant bu baax si ñi ngeen tàllal micro yi am na ñoo xam ne jur soo tàllal micro garaan waaw jërëjëf kontaan na Makan Meng le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de l'arène combat boobu rek njarndéem Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne ci bésu le 23 février mbokk yi nag bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production poule A bi Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ bébé guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax ci poule B ba Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak bébé Tall Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gare ciy CLAF bi dina doy war de waaye mbokk yi ci bésu le 23 février Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance Calki jàkkaarloo fa ak Doki Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55 waaye mbokk yi ci bés boobu Makan Mbengue nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet les Ali chocolat Dilia huile Kadi boisson énergie King Café dibiteri Uba restaurant Localo entrée supporter Makan ne 3000 francs annexe loge mu ne 10 000 francs loge officielle 30 000 francs mbokk yi lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale la RTS1 pour yéen ñi nekk ci diaspora bi seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès Prince le phénomène de l'arène ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Production